mbokki internet yi dal leen ak jàmm ci seen site yi di vippeople.net vipinfo.net ngir am ay xibaar yu leer te dëggu ginnaaw su ngeen abonné ba noppi bu leen fàttee bés cloche de notification bi tey nag ñu am mbégte ak bànneex dalal koo xamante ni tey xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllu politique ñu ràññee ko lool ci ay kàddoom ñu yàlla ràññee ko lool ci ay position ñu ràññee ko lool ci taxawaayam ci askan bi mu nekkoon fii ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar àdduna di dox ay position méngoowul ak position chef de l'état bi mu décidé ber daaram jël coalition am teg ko tey nag fi situation réew mi toll moo tax ñu am mbégte ak bànneex dalal ko ñu waxtaanee lépp loo xamante ne jëm na ci seen émission bi di point du jour kan lay dalal tey dalalul kenn ku dul honorable député Moustapha Diakhaté nuyu nañ la di la ziar. sëñ Tange maa ngi lay fay di la nuyu man tam di la ziar bu baax di nuyu ñi nga bokkal liggéey bi di nuyu ñi nga xam ne internet yi nuy seetaan te ñaan yàlla waxtaan bi ñu teg ko ci dëgg ak teggin tam am njëriñ askan wi. kon suñu invité noonu la dalee ak internetu vipinfo.net Moustapha dañuy dugg ci sujet bi jamono ji ñu toll gis nañu dialogue politique ubbi nañ ko muy dialogue national ki ko jiite di Famara Sagna tey yow soo ñu doon defal benn analyse ci wàllu dialogue bi ak décision yu ñu ci bëgg a jël maanaam jëm ci wàllu élection locale yi ni ñu ko bëggee repousser jëm ba ci di tànn chef de l'opposition sa xam-xam màcc ci wàllu politique ban analyse nga ñuy defal ci dialogue politique bi. jërëjëf xam nga en réalité normalement am réew moom. ñu ko séq dañoo war di waxtaan. mooy ndax boo ko fàttalikoo président Senghor da wax na Sénégal est un pays de dialogue kon jaadu na ñi langue politique bi di dialoguer même kilifay diine yi syndicat yi patronat bi di dialoguer loolu mooy tax yenn jafe-jafe yi ñu mën koo wutali ay solution kon man mënumaa def lu du point de vue principiel d'accord ci ay nit di dialogue waaye li nga xam ne moo jot a génn ci sotti ko ci mbirum dialogue bi xaw na maa découragé lool. ndax boo ko méngalee ak li président Kéba Mbaye tëggoon 1991 boo ko méngaleeg li assises nationales yi génne ci xalaat boo ko méngaleeg la charte de la bonne gouvernance bu assises nationales boo ko méngalee ak rapportu CNRI bi da ngay xam ne wax dëgg yàlla coow li ñu doon def ci ne dañuy dialogue li mu jur jàpp ma ne dina mën a jariñ askan wi lu bari su ko defee man jàpp naa ne li ci gën a nekk mooy xëy na njuuj njaaj politique bi moo ëpp dialogue politique bi parce que boo xoolee ñi ngi ciy tudd ay chef de l'opposition loolu li muy tekki mooy xëy na la maa jort ne président Macky Sall dafa am lu mu bëggoon def te bëgg ko wutalu lay ci dialogue bi li mu bëggoon def nag bokk na ca wut lu mu mosal Idriss Seck jox ko chef de l'opposition parce que boo xoolee loolu chef de l'opposition bi li ñu gën a coow alors que li ñu waroon a wax mooy statut de l'opposition parce que loolu mooy njëriñ démocratie bi ci des mooy xëy na am na ñoo xam ne dañoo bokkoon PDS te war bëgg leen a jël dugal leen ci gouvernement pour que waa APR bañ a mer wala waa Benno Bokk Yaakaar il faut mu def layal ko ne ci dialogue bi la génnee kon encore une fois daal li nga xam ne déception daal laaj jëlee ndax mel na ne daal njuuj njaaj politique la gën a doon ci dialogue politique te jàpp naa nag fi réew mi toll jafe-jafe yi askan wi toll ñi nga xam ne dañuy politique war nañoo weesal seen bopp di def loo xam ne seen njariñu bopp rek moo ci nekk parce que wax dëgg yàlla boo xoolee li ci nekk moom seen njariñ moo ci gën a nekk ci njariñu askan wi ndax li tax ma jàpp ne dialogue bi du dëggoo ndax président Macky Sall du nit kuy dialogue parce que bala ngaa dialogue ak opposition nga dialogue ak sa waa kër ñun ñi bokkal parti bi du dialogue ak nun waa Benno Bokk Yaakaar du dialogue ak nun day xalaatam ni ñoon defee leen ko kon bi ci des itam dégg naa ko du benn yoon mu ne moom li mu yéene mooy opposition mu réduire ko à sa plus petite expression or xam nga temps ci constitution bu Sénégal dañoo sas président pli mu dëgëral démocratie mu dëgëral opposition parce que démocratie ci ñaari tànk lay dox benn bi mooy opposition benn bi mooy majorité su fekkee da ngaa faagaagal opposition kon mel na ne taxawaayu démocratie bi da nga koy xaw a nasaxal kon encore une fois daal li nga xam ne moo ci génn ak ni ma gisee président ni muy fonctionner jàpp na ne luy doon njëriñu askan wi du ci bari rawatina ci nag ñoom li ñu jëkk def mooy nañ dàq élection yi te dàq élection moom protocole bu CEDEAO bi tax waa CEDEAO ne maliens yi maanaam soldat maliens yi na fi yëf yi na coup d'état bi na dakk li taxoon ñu dem génn Yaya Jammeh ci palais ba mu nekkoon protocole boobu dafa digle ne bépp réew boo xam ne élection dafa war a am su mandat yi jeexee nañ ko def te mel na ne Sénégal mi ngi koy violé benn yoon parce que dàqoon na élection yi tey jii ñu ngi koy waaj a dàq rawatina ci nag code électoral bu Sénégal daf ne mandat boo ko amee ba mu am juróomi at ci juróomeelu at bi balaa 31 décembre war nga organiser élection te ñun wax dëgg yàlla 2019 au plus tard war nañu organiser élection législative élection locale ak élection maanaam communale ak départementale te loolu defuñu ko encore une fois daal ci gis-gis mooy jàpp naa ni dialogue bi moom ay njuuj njaaj la gën a doon waaye du jural réew mi lu am njëriñ
muy analyse boo xamante ni expert laa ko mën a tuddee tey ci politique ndaxte xam-xamam màcc na jëm ci wàllu politique muy analyse bu mu def ci wàllu dialogue bi ñëw na ci biir élection bi gis nañu élection locale yi comme li nga wax maanaam charte moo ko digle muy loi du nit élection yi normalement 2019 waroon nañ ko def dàq nañ ko ñu ngi ci 2020 nee nañu mbas mi la ñu war a dem 2021 ñu annoncé woon le 21 mars Aly Ngouille Ndiaye bu mu génnee bi yoon yóbbuwaat na ko ba le 28 mars nee na ça dépend du fichier électoral mais tey loolu lan la nuru ñoom est-ce que liggéey nañu wala liggéeyuñu milliards yi ñu jël defoon ko ci fichier bi donc tey loolu lan la wundu ci déclaration Aly Ngouille Ndiaye boobu. mais li nga wax li nga souligné léegi Tange mooy wax ji. 50 milliards. nga def ko ci mbir. def ci ñaari benn élection ñu ne baaxut. loolu ñàkk teggin la parce que 50 milliards yooyu Tange xajoon na feneen. bu baax bi ci des mooy Sénégal ci Afrique bokk na ci réew yu raar yoo xam ne def na ñaari alternance démocratique. maanaam ñu daane président bi fal président bi ci lu motul fukki at ak ñett ma jàpp ne fichier électoral bi nga xam ne moo waraloon ñu mën a def alternance en 2000 defaat alternance en 2012 ay alternance locale am mairie Ndakaaru mairie Kaolack mairie Diourbel opposition gagné ko ma jàpp ne lu mel noonu waroon naa mën a maanaam lu mel noonu boo ko defee di delluwaat gannaaw naan da ngay xool maanaam bay dàq élection ndax jàpp ne sa fichier dafa baaxut pour man loolu jàpp naa ne ñàkk respecté Sénégalais yi parce que pour man li ma jàpp mooy fichier bi ñu demee présidentiel su baaxul woon Macky Sall maanaam Macky Sall mënu woon soppi élection mënu woon soppi fichier bi ba gagné élection parce que bu fekkoon ne ay tappale ak lijjanti mën na ja gagné élection kon Abdou Diouf du ko woon perte kon Abdoulaye Wade du ko woon perte kon encore une fois man jàpp naa ne coowul opposition di contester ay fichier jërut ñuy dàq élection parce que Sénégal moom ba ma ko xamee ba léegi opposition élection yu mu nangu yu ne mooy yu mu gagné waaye saa suñ ko gagné du ko nangu loolu nag bu fekkee noonu la demee jàpp naa ne mënoon sax naa xoolaat sax fichier bi te du tax ñuy dàq élection nag fan ba 2021 parce que xoolaat fichier bi temps affaire technique rek la il suffisait tout simplement ñu lancer un appel d'offre international en moins de 90 jours mën nañoo wax fichier bi li ci baax ak li ci bon li ci baax ñu jubbanti ko li ci baax ñu téye ko li ci bon ñu jubbanti ko kon encore une fois wax nga dëgg alal ju toll noonu nga def ko ci système électoral maanaam ci carte d'électeur yi dem maanaam ñu def benn élection ñu di ko war a saytuwaat wax dëgg yàlla jàpp naa ne Sénégal war naa weesu foofu. kon loolu mooy xalaatam Sénégal war naa weesu foofu 50 milliards def ko ci fichier électoral ba dellu si nga toog nii ne bon na te 50 milliards yi am fu ñu ko waroon def Moustapha gis nañu samedi bi ñu génn taw bi dafa bare ci Sénégal yëpp ñi gis adduna bi yëpp am njàqare ak tiis ci wàllu mënd bi maanaam inondation yi nekk partout ñi gis 2012 fee bi amoon fi ba ñu déclenché plan Orsec président de la République Macky Sall bu mu ñëwee déclenché lu toll ci 750 milliards pour ñu xeex lépp loo jëm na ci inondation donte Aly Ngouille Ndiaye nee na ci xaalis boobu 144 milliards génnul waaye 144 milliards soo ko génnee ci 750 milliards am na lu jot a génn loolu tey ban jàngat nga ci am ak bi nga gisee Sénégal samedi nu mu mel ci taw bi ban position nga ci am ak ban analyse xam nga boo dégloo président discours bi mu mujjee def ci mbirum mbal mi dafa am lu mu wax daf ne barab yi ñu defar boo fa delluwaatee wala amu fa amul inondation xam nga loolu la wax daf ne barab yi ñu defar amul inondation loolu lu muy tekki mooy su fekkoon ne barab yi li taxoon ñu génne 750 milliards yi defoon nañ ko kon yëf yi du agsi fii en réalité ñetti yëf moo tax président lajj ci mbirum xeex mbal mi parce que pour man plan bi baax na ndax plan bi liñ ci defar ndox amu fa xam kon mën nañ jàpp ne plan bi baax na mais ñetti yëf dafa tax moo yàq liggéey bi mooy benn maanaam dafa mel ne nga jël sab saret ba pare bañ ko wutal ab fas woo ko long woo ko teg bu koy dawal wala nga wut ab oto te amoo safoor parce que plan bi baax na waaye ku ko doxal le président amut ndax lu njëkk mooy ministère bi nga xam ne mooy la ministère de la restructuration et de l'aménagement des zones inondées daf ko dindi supprimer ko ministère délégué bi nga xam ne moom lañ sasoon mu requalifier les banlieues daf ko supprimer am lu mu waxoon ci plan bi ne dana créer benn observatoire national boo xam ne mooy def le suivi de la mise en œuvre du plan observatoire bi créé wu ko beneen bi ci des mooy ci biir plan bi dañoo waroon a topographier maanaam poto fépp foo xam ne ci Sénégal ndox dafay taa rawatina ci dëkku taax yi fu ndox di taa ak fi ndox di jaar imagine temps bu fekkoon ne dañoo defoon loolu maanaam répertorier fépp fu ndox di jaar ak fu ndox di taa ñu xam ko defar ko ba ndox mi am fu mu jaar fi ndox daan taa ñu mën ko faa jële wala boog ña fa dëkk ñu génne leen kon yooyu yëpp bu fekkoon ne def nañ ko kon lii am du am kon effectivement wax na dëgg bu fekkoon ne maanaam fañ defar baax na waaye fañ defar moo tuuti moo tax bi mbas mi ñëwee mbal mi ñëwee mu indi musiba bi rawatina ci nag 2019 ci campagne électorale président bi daf ne woon en 4 ans réglé na problème bi
wax dëgg yàlla 2020 jeexagut maanaam kii nam tuddati taw bi wan na ko ne kon réglé wul woon problème bi. parce que en réalité 2016 la ko waxoon. gis nga sëñ Tange c'est tellement simple xam nga yëf yi moom yaar yëf rek la bu ñu fexe woon ba fi ndox yi di jaar. ñu organiser ko ba fa ndox di jaar du yàqal kenn. bu ñu fexe woon ba fa ndox di taa. ku fa dëkk ñu jëlee la fa. wala bu ñu ko fa jëlee ñu defar ko ba ndox mi du la yàqal dara je crois que kon nag nit duñ wax lu mel nii kon encore une fois man li ma jàpp mooy président li mu war def mooy delloosiwaat ministère bi nga xam ne moom lañ joxoon pour mu organiser affaire inondation yi mu créer l'observatoire national bi nga xam ne moo war a def le suivi maintenant de la mise en place du plan beneen bi daal ñu def la photographie wala la topographie de l'ensemble des zones inondables du Sénégal la topographie de l'ensemble des voies d'eau gis nga loolu bu ñu ko defee jàpp naa ne du mën naa am sax xëy na 750 milliards duñ ko ci def te daañu am ay résultats yu wér kon encore une fois daal président fi mu juumee yi waroon a ànd ak plan bi daf koo dindi te jàpp naa ne foofu la erreur bi tàmbali parce que boo defaree plan ba noppi amuloo ko exécuté du jur dara boo xoolee nag am na leen lu ci rax mooy ñi ci intervenir dafa bari parce que boo demee ministère de l'urbanisme structure yu bari ñu ngi ci yëngu ministère de l'intérieur du ci yëngu ministère de l'environnement du ci yëngu te mbir bu fekkee da nga koy xeex da nga war a centraliser liggéey bi su ko defee kenn ku ne ñu xam lan lay def waaye bu fekkee da ngaa bàyyi ku ne def doo am résultat boo gisee muy demandé ñu jox ko defal ko bilan bi c'est que en réalité moom liggéey bi sant ko kenn parce que bu ko santoon kenn ki mu ko sant moom lay laaj bilan. léegi ci bilan boobu muy 750 milliards yoo xamante ni président de la république moo ko génne woon décaissé ko pour ñu defal ko tey moom moo jógaat taxaw di laajte ay compte ma yaakaar ni tey soo dénkee nit dara compte bi ngay laaj da ngay dem directement ci moom rax ci dolli tey ñi ngi naan dañu ubbi audit ku mel ni Ousmane Sonko nee nañu audité 750 milliards yooyu mais tey lan moo ciy rôlu assemblée nationale dégg naa démb Mame Diarra Pam di naan Mansour Faye woon nañ ko assemblée nationale ñëwul. lu waral loolu. xam nga président bu jàpp naa ne bu fekkoon ne gëstu gestion bi rek moo ko intéressé. du jar mu di ko wax parce que ba muy yónnee IGE mairie Dakar. si Khalifa Sall tàgguwul kenn. waaw dëgg loolu dëgg bu wér. tàggul kenn ba mu jëlee CREI yi di ko toppaloo Karim Wade kan la tàggu. tàggul kenn. tàggul kenn. waaw kon ginnaaw moom am na IGE. am na Cour des comptes. bu ko neexee mu lancer un appel d'offre international ñu defal ko audit bi. kon wax dëgg yàlla jàpp naa ne wax ji président day politique waaye nag waxagul lu ko ñor. parce que nag man noonu laa gisee parce que xam naa ne bu bëggoon a auditer mbir mi yaakaar naa du jar mu di ci coow kon encore une fois benn li war assemblée nationale dafa am ñaari mission yu essentielle benn mooy le contrôle de l'action du gouvernement maanaam li gouvernement bi def mu di ko saytu bi ci des mooy évaluer les politiques publiques maanaam li gouvernement bi di alal ji muy jox gouvernement bi mu di ci liggéey mu xool ba xam ndax amal nañ njariñ askan wala déet waaye wax dëgg yàlla sëñ Tange 1963 ak léegi 1962 léegi assemblée nationale boobu liggéey boobu des na ba ma fa nekkee liggéey ba des na ba ma fa jógee liggéey ba des na loolu nag jàpp naa ne li ko waral bokk na ca assemblée nationale dafa amul jumtukaay yu mu liggéeyee gis nga Tange du député bi moo war a am xam-xam institution bi moo war a am ay boroomi xam-xam yoo xam ne dañuy jàppale liggéey député yi seen liggéey boo ñëwee dans un ministère bi am conseil technique yu bari su ami direction directeurs yi ami conseil ñooy dimbali ministère bi ci liggéey bi jàpp naa ne bu fekkee bëgg nañu assemblée nationale di def liggéeyam ni mu ko waree bokk na ca lu ñu ko war defal ñu jox ko ay ressources humaines maanaam commission yi nga xam ne moo am assemblée commission bu ne am la nga xam ne moom lañ ko sas mu am ressources humaines yoo xam ne mën nañu jàppale député yi seenub liggéey man personnellement bi ma ñëwee assemblée fekkoon naa benn gëstu boo xam ne Union européenne moo ko fayoon professeur Ismaïla Madior Fall moo ko defoon ma jël ko xool ko waxoon président Moustapha Niasse nañ ci def ay atelier pour seet ba xam naka lañ mën a soppee assemblée finalement mu ne woon amul budget ma dem seeti Mohamed Mbodj forum civil yàlla na ko yàlla xaraaj na mu dem ci OSIVA ñu financé ay atelier yi ñu def ko ba am règlement intérieur bu bees boo xam dañ ci aboole 200 recommandations yoo xam ne day buñ ko doxaloon kon wax dëgg yàlla jàpp naa ne assemblée nationale fii mu nekk jóge na fa waaye malheureusement ba liggéey ba pare ay nit jaar ci sama gannaaw dem ci Macky Sall naan ko wéy man damaa bëgg a yàq assemblée bi ñenn ñi dem ci président Moustapha Niasse wéy Moustapha Diakhaté daf la bëgg indi li jafe-jafe ba finalement document yi ma nga assemblée nationale waaye ba léegi doxaluñ ko kon encore une fois assemblée effectivement daa war a contrôler l'action du gouvernement war nañoo mën a woo même ñi yoroon ministère bi ca jamono yooyu war nañu leen a mën a woo ñu ñëw toog ñu laaj leen li ñu leen joxoon luñ ci def ñi nga xam ne ñoo ko yor tey ñu woo leen laaj leen luñ ci def
wala ñu ubbi commission d'enquête parlementaire auditionné ñëpp ñoo xam ne mbir mi concerné def rapport wax ko askan wi waaye malheureusement nag Assemblée nationale moom jàpp naa ne kuy xaar ci ñoom loolu gëwma ne da nga ci gis lu bari moom. est-ce que du lu tax ñoom ñoo fa am majorité moo tax. si ndigal waaw gëwma loolu quoi gëwma ne vraiment daañu leen bàyyi ñu def liggéey bi. waaw gëwma quoi. ba tey Moustapha ginnaaw bi loolu yëpp amee gis nañu démb président de la République génn jàkkaarloog askan bi mu am déclaration boo xamante ni def na ko ci wàllu mënd bi ginnaaw loolu mu yëkkatiwaat lu toll ci fukki milliards. tegaat ko pour ñu xeex inondation yi mu jël 7 milliards jagleel ko impacté yi maanaam def leen ko ci wàllu dund ceeb ak diwlin juróom-ñaari milliards yi ñu jox ko sapeur pompier ak ONAS pour ñu régler caniveau yi tey naka nga defee jàngatu président de la république bu mu def démb sortie bi. yaar yi fa laajte mooy xam nga Tange li ma jaaxal mooy depuis Ablaye Wade at mu jot daanaka ñu jënd ay moto pompe su jàllee mu mel ne moto pompe yi dafay seey. dafay seey. waaye Tange yooyu tam nag. c'est-à-dire que état bu amee alalam. waaw jënd ko ngir ab liggéey bu liggéey ba jeex war na ko mën a récupérer. ko nettoyé ko ba mu rafet mu denc ko. bu ko soxlawaatee jël ko. waaye maanaam at mu jot ñu jënd matériel bu bees. loolu moom wax dëgg yàlla jàpp naa ne bu dee moom loolu du bonne chose loolu du bonne gouvernance loolu moom vraiment sànni alalu réew mi bi ci des nag mooy ginnaaw dafa génne woon 750 milliards. waaw lépp ci jëm ci ci xeex mbal mi. mbar mi lu tax ñuy génnewaat 7 milliards ne dañ koy jox sapeur pompier yi. loolu kanaa war 750 milliards ginnaaw jëlaguñ lépp loolu war na caa xaj maintenant bi ci des 144 milliards yi des ya waaw maintenant li ci des nag mooy am na ci loo xam ne moom ci gën a metti mooy lim ne day jël 3 milliards jox ci nit ñi xaalis wala mu jëndal leen ci dund gis nga Tange am askan kenn du ko yaafusloo gis nga jox nit ñi ab dund mu day yaafusloo aw askan rawatina ci gis nga boo demee ci banlieue bi bu la neexee mën ngaa dem vérifier ak say caméra gis nga nit ñi la ñu bëgg mooy génn ci ndox mi parce que nag daanañ lekk ak naan avant mbal mi di ñëw li ñu bëgg mooy génn ci ndox mi mais daal ni président di doxalee bu ñu nee coronavirus am na mu joxe ceeb bu ñu nee mbal am na mu joxe ceeb mel na ne dafa jàpp ne Sénégal yi daal ay biir lañ gën a doon ci ay doomu aadama man daal loolu moom wax dëgg yàlla su ma xaw ma ñan ñoo ko digal waaye su ma sañoon di ko def parce que pour le moment li ma jàpp ne moom la nit ñi soxla moo ñu fekk leen fa avec une mobilisation intensive ñu génne ñëpp ñi nga xam dañoo nekk ci ndox mi wutal leen fu ñu nekk pourquoi pas parce que on avait réquisitionné des hôtels dugal fa ay ñoo xam ne dañu doon xool ba xam ndax dañoo wopp wala woppuñu ba fay ci 7 milliards jàpp naa ne war nañu nit ñoo nekk ci ndox bi war nañoo mën a génne yóbbu leen fu mel ne Diamniadio yóbbu leen peut-être pourquoi pas dans les hôtels defal leen ay chapiteaux installé leen fa en attendant nag bu loolu passé nag ñu xëpp ñu manque ndox mi bu ko defee ñu mën a dellu siwaat fa ñu dëkk mais encore une fois daal jàpp naa ne di jox nit ñi ceeb moom bu fekkee daa jàpp ne loolu mooy saafara jafe-jafe askan wi c'est que en réalité xamagul lan la nit ñi di jàngoonteel ci jafe-jafe. kon amaana tey bokk nga ci experts yoo xamante ni génn nañu tey ñu ne président dafa lajj ci communication bu mu def démb ginnaaw ba mu waree wax l'essentiel waxul l'essentiel ñenn ñi dem ba jàpp ni que président jamono ji dafa nekk di nax askan bi ndaxte ceeb ak dëwlin la leen di naxee. gis nga temps bu doon yaay président la dem booy tàmbale xam nga lan ngay tàmbalee yow. damay nettali sa gént xam nga dañaan ni nettali gént ak jàmm waaye yow naa nettali sa gént la nga jëkk a tàmbalee mooy ñaanal ñi faatu jaale ñi faatu la masawu ñu ne ci coono bi loolu mooy empathie muy yërëm askan wi xam nga sëñ Tuubaa dafa mës a bind Samba Law bi digal ko mooy jàpp ne kuy yor ci nguur ku ne war ko bàyyi xel daf ne ko woon Samba Law bi na nga yërëm saw askan te bu leen noot la mu jiital mooy yërëm gi en réalité nit ki aw askan boo leen yërëmee doo leen noot kon encore une fois hier booy xool président bi li mu jàpp mooy opération de communication la gënoon di def parce que la mu fa wax lépp mënoon nañu ko def ci conseil des ministres wala mu def ko benn communiqué wala wax ministre de l'intérieur mu wax ko kon moom da doon def communication loolu nag lu feeñ ci stratégie communication Macky Sall maanaam en général bu dee diggee lu neex moom mooy wax waaye bu dee tege lu jafe da koy sant ñeneen jàpp naa ne kilifa du doxe noonu. ba tey dañuy dugg ci coowal 3e mandat parce que jamono ji gis nañu 3e mandat lëmbee na les chefs d'État d'Afrique de l'Ouest gis nañu la xew fële ca Côte d'Ivoire Alassane Ouattara def na forcing ba président France nekkoon na retiré candidature am mu bañ suñu demee ci Guinée gis nañu kii di Alpha Condé dugal na 3e candidature am fii ci Sénégal nag président donte yooyu ci yàbbi mais gis nañu képp koo xamante ne wax nga ci 3e mandat bokk ci ñooñam maanaam yat bi day dal sa kaw. Sori Kaba yat bi dal na ci kawam yow tey mën nañ ne victime 3e mandat nga bi ci mujj mooy Moussa Diop Dakar Dem Dikk. tey ban analyse ngay def ci 3e mandat boobu. waaw xam nga effectivement mooy li yow sax bu fekkente ne ku ne mënu koo am. mu daal lay yërub décret rendi la waaye ku ne mën naa am 1000 mandat du la wax dara nit ñi bu leen neexee seen njort ñaaw ci ne Macky Sall dafa bëgg 3e mandat waaye nag jàpp naa ne bu fekkee daf ko bëgg gëwuma ne Sénégal yi dañ ko bàyyi mu def ko parce que nag Abdoulaye Wade ko mag
ëpp ko xam-xam ëpp ko lu mu def ci réew mi keroog ba mu bëggee troisième mandat gis na Sénégal yi jàkkaarloog moom. 23 juin métti woon. maintenant li may bañ nag lanu defoon ci Abdoulaye Wade ñu jaarale ko ci Macky Sall maanaam toog ba mu déposé candidature am ñu door koo daane ci élection. pour man loolu du solution bi li ñu war a fexe mooy léegi ñu fexe ba mu bañ a déposé candidature am loolu nag taxawaayu sénégalais yi jaadu na ci waaye jàpp naa ne kilifa yi yor réew mi maanaam kilifa yi diine yi man maa ngi sàkku ci ñoom ñu wax ak moom ba mu bañ a dugg ci troisième mandat. parce que troisième mandat moom ay garaawaali rek la mën a indil Sénégal. déjà avec Abdoulaye Wade on a eu fukki nit ak ñett daanaka faatu nañu. waaw Mamadou Diop tey suñ ko xalaatee. voilà mbooloo ci faatu. waaw loolu nag jàpp naa ne waruñoo seetaan ba ay téeméeri nit di faatu ci Macky Sall mu bëgg troisième mandat moo tax may sàkk kilifa yi diine yi ñu wax ak moom mu génne loolu ci am xelam benn ci des na mooy Macky Sall ci boppam may sàkku ci moom ci boppam loolu ba mu génne ko ci boppam xam nga lu tax gis nga dafa am lu président Macky Sall yoral loo xam ne bu ko defee. moo nar a nekk Sénégal yi président bi ko jëkk a def ci Sénégal te muy loo xam ne day avancé loo Sénégal gis nga Tange bu ñu wax indépendance dañ naan président Senghor moo ko fi indi. waaw moom rek la keneen dootu ko fi indi. bu ñu ne première alternance bu ñu ne kan moo ko fi indi dañ naan Abdoulaye Wade. Macky Sall daa war a fexe ba cette fois-ci en 2024 Sénégal yi am possibilité tànn président de la République xam nga lu tax 2000 Sénégalais yi dañoo daane président Abdou Diouf. président Abdoulaye Wade falu ci. waaw 2012 Sénégal dañoo daane président Abdoulaye Wade président Macky Sall falu ci su fekkente ne président Macky Sall dafa organiser élection yi te bokku ci day may pour la première fois Sénégal yi ñu tànn seen président de la République su boobaa programme yi dañ koy tegal kenn ku ne day teg sa programme kenn ku ne ñu xool waxam yow yaay kan yow lan nga man yow lan mooy sa jikko ndax baax nga ndax mat nga su ko defee Sénégal yi bu ñu tànn bu set wecc la ñu tànn duñ tànn folli mais dañu tànn fal président de la République loolu nag jàpp naa ne bu fexee ba moom mu nekk premier président boo xam ne maanaam organiser ay élection te bokku ci il va rentrer définitivement dans l'histoire et man personnellement dama ko yéene mu am maanaam ndomba tànk boobu nga xam ne dina mooy nar a nekk premier président bu Sénégal bu bu mandaam jeex mu bàyyi organiser ay élection de manière démocratique et transparente ki falu mu jox ko leng yi te gis nga bu ko defee dama ne buur lay doon boobaa su boobaa mbedd mu ko neex mu dugg ci Sénégal ndax boobaa dana defal Sénégal loo xam ne Sénégal amul kon encore une fois nit ñi am nañ sañ-sañ jort ne bëgg na troisième mandat parce que bis bu yàlla sàkk bu nit ne waru ko am mu dàq ko bi ci des nag képp koo xam ne maanaam nee na mën naa am 1000 mandat aussi mu dàq mu bàyyi ko fa maintenant nag le fait que président di dàq ay collaborateurs loolu am na ci droit parce que constitution bi moo ko may waaye li nga xam ne moo ci feeñ rek mooy bu nit ki defee waxee loo xam ne ko maanaam loolaa ànd ak constitution bi mu bàyyi la mu dàq la bu fekkee nit daa waxal loo xam ne dafa safaanoo constitution bi mu bàyyi la fa alors que moom daa waatoon ne dina sàmm constitution bi te dina ko sàmmalu loolu jàpp naa ne wax dëgg yàlla mënut a dalum xel mais nag gëm naa ne sénégalais yi duñ ko ci bàyyi parce que nag man damaa jàpp ne bu fekkee bëgguñu mu am troisième mandat bu ñun waa Sénégal lu ko jaral rek war nañu koo jaral. kon ba tey loolu parole d'expert laa koy tuddee ndaxte ku ne Moustapha Diakhaté xam ne expert en matière de la politique la donc Moustapha ginnaaw bi nga génnee ci parti boobu di APR te Macky Sall jiite ko da nga créer sa benn mouvement. dëgg la tey mën nañu xam sa mouvement boobu lan mooy perspective am ak lan mooy ay ambition am ak sénégalais yi lan la ñu war a mën a xaar ci mouvement boobu. mouvement boobu effectivement bi ñu ko créé malheureusement bi ñu commencé sunu déploiement. rek la mbas mi ñëw. dajeeg état d'urgence bi xam nga mbasit nag neexul ngay man jàpp naa ne ñàkk teggin sénégalais yi la mbas mi ne fi ngay dem di wax politique rawatina ci nag day mbas moo xam ne dafa nanguwul jaxasoo te nag booy def politique dem ci nit ñi day indi ay jaxasoo kon encore une fois loolu moo tax ñun ñu maanaam ñu suspendre woon implantation yi ñu def waaye nag daañu xool fii bu màggal gi jàllee nag ñu commencé nag sunu liggéey nag adapté ko nag ak ni jamono tëddee ni coronavirus bi tëddee parce que léegi ay xarala yi am mën nañoo fexe ba am di wax ak nit ñi te duñ dem ci ñoom itam duñ ñëw ci ñoom kon duñ ko walaatee maanaam nag ambition yi moom lenn rek moo ko tax a jóg mooy liggéeyal Sénégal parce que nag man dafa du ma bu fekkonte ne sama bopp ma tax di politique kon du ma tàggoog Macky Sall damay toog fa ba yor ca nguur ga takk ndomba tànk di ca xéewlu loolu aussi taxu moo ne jóg parce que bi may ànd moom loolu taxul woon nan parce que man dama bàyyi Ablaye Wade ak teraangaam dem fekk si ko boobu moom mun tafal planton kon encore une fois li nga xam ne moom laa seetlu sëñ Tange ma jàpp ne tool la boo xam ne Sénégal yëpp war nañ ci dugal seen loxo mooy ñu fexe ba am lu ñuy wax l'éveil des consciences. l'éveil des consciences. c'est fondamental gis nga mën nañoo am 1000 alternances mën nañoo tabax lu ne ci réew mi waaye bu fekkee Sénégal yi l'éveil des consciences réalisé wuñ ko gëw ma ne daan Sénégal fi mu bëgg a àgg du dana fa àgg parce que xam nga lu tax da ngay dégg Sénégal yi naan ñun waa Sénégal bu ñu jëloon yóbbu nu France bu ñu fa amee juróom benn weer yàq France
ñu ne français yi bu ñu leen jëlee indi Sénégal bu ñu fi amee juróom benn weer defar Sénégal ba mel ne France loolu li muy tekk mooy temps sénégalais yi dese nañoo gëm seen bopp ci mën nañoo defar seenum réew ñàkk gëm googu nag du yaafus ci ñoom réew mi moo tëddee noonu ndax réew moo xam ne da ngaa jaar ci traite négrière jaar ci colonisation bi nga xamee ne réew mi am na indépendance ñi ko yor li ñu gën a yittewoo mooy fexe ba nit ñi ci ëpp bañ a jàng fexe ba ñi ci ëpp bañ a yor gis nga aw askan bu fekkee jànguñu yoruñu dañuy yomba nax te askan bu fekkee dañoo yomba nax du ñoom ñooy tabaxum réew kon encore une fois man fi ma bëgg a investir dëgg mooy la conscientisation des Sénégalais pour que l'éveil des consciences mën a gën a lu Sénégalais yi xam ne réew mi ñoo ko moom réew mi maanaam ñoo yilif président de la République ñoo yilif député yi réew mi seenum réew la mënuñoo fal nit ba noppi di ko seboru ki ñuy falit ñoom ñoo koy fay ñoo koy fay ñoo koy jox alal ji nga xam ne ci la leen di liggéey moi je crois que lu mel noonu la ci laa bëgg a liggéey ba Sénégalais yi gën a xam ne ay citoyen lañ waaye duñ surgëy ñi nga xam ne ñoo yor réew mi foofu moom laa bëgg a dugal sama loxo ba maintenant nag ci wàllu politique ci wàllu maanaam réew mi élection locale bëgg nañ ci dugal suñu loxo bu baax loolu nag ñun dafa am beneen xalaat bu ñu yor Tange parce que boo xoolee les 557 communes du Sénégal 99% ay politiciens ñoo ko jiite te ma jàpp ne élection locale dañ ko war a bàyyee la population locale loolu moo tax ma jàpp ne ñun li ñu foog li ñu bëgg a def mooy bu ñuy dem élection locale dañuy fexe ba maanaam du ñun ñuy def politique ñun ñooy jeeru liste yi dañuy def ay appel à candidature c'est-à-dire képp koo xam ne bëgg ngaa bokk suñu liste nga bind def lettre de motivation ñu xool ndax yow dëppoo nga ak bokk nga ak ñun gis-gis suñu bokkee gis-gis ñun daañu la dugal suñu liste fexe parce que li ñu bëgg mooy bu ñu demee ba yàlla may nuyu ndamit commune bu ñu gañee bu ne ña koy jiite duñ doon ay politiciens waaye waa askan wi maanaam ca la ñu dëkk maanaam bu ko defee conseil municipaux yi ak conseil départementaux yi dañuy ña fay jóge mooy ña fay nekk mooy ñu jóge ci quartier yi ñu jóge ci ville yi ci communes yi ñu jóge ci village yi bu dee commune àll yi ñu jóge ci catégorie socio-économique ay commerçant ay ASC yi ñu jóge ci bajanu gox yi délégué de quartier yi ilimaan yi su ko defee ña fay nekk askan wi ñoo maanaam te la ñu ci askan wi la ñu jógee mais askan wi moo leen fay yóbbu bu ñu fa nekkee askan wi la ñu fay nekkal kon bu ko defee jàpp naa ne bu ñu ko defee maanaam xarkanu politique gu Sénégal dana soppeeku parce que nag boo gisee Sénégalais yi jàpp maanaam li ñu gëm mooy politicien moom ab woto bu paan la da ngay puus ba mu tàkk man damaa jàpp ne li ñu war a def mooy fexe ba askan wi nekk woto buy puus boppam te bañ a nekk askan boo xam ne day puus ay politiciens pour ñu mën a jëriñu ci élection kon encore une fois ñi ngi waajal baax ci suñu xalaat di bind nan la ñu war a doxalee pour élection locale yi muy communale yi ak départementale yi élection législative maanaam nag méthodologie bi la ñuy sensé parce que ñun jàpp nañ ne du ñun ñoo war a defar programme indi communes yi ne leen lii ngeen war a doxal déedéet dañoo bëgg population bi ci quartier yi ci gox yeeg yoo xam ne nit ñi toog di waxtaan xool lan lañ bëgg ci seen commune bu ñu ko tënkee nag loola mooy nekk seen programme commune ñoom seen bopp ñooy defal seen bopp seen campagne bu ñu gañee ñoo koy doxal ñun loolu lañ bëgg a doxal dañoo bëgg indi loo xam daal duñu ñëwuñu pour politique ngir suñu bopp mais dañoo bëgg politique ngir askan wi jël lim moom mooy notamment les collectivités territoriales